ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi yaa ngi door a jot sunu vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire daal di wax li nga xam ne nag moo di sa xalaat mbokk yi dañu ñëw si vidéo bu am solo xam ngeen ne semaine bi moom mën nañ ne kii di oustaz Modou Fall yanu na li nga xam ne nag moo di coow li gannaaw ba mu tontoo waa Solution TV moom oustaz Modou Fall waaye tamit vaar bi nga xam ne ñu ngi ko koy def ay kàddu yu mu yëkkati woon wax ko li ko Aziz Ndiaye defal lépp nag mu weddu ko ba mu set wécci ne maanaam moom bu bëggee ragg aw nitam mën naa dem ba wax sax loo xam ne amul kon nag dañuy jàpp ne la mu waxoon kon nekkul woon dëgg mu nekk nag lu doy waar dinañ si ñëw ak tontu yu am solo yi nga xam ne kii di Baye Assane Mesere def na ko si mu nekk ay révélation wala ay jàngat yoo xam ne moom Baye Assane def na ko ak kii di Sandiougo def nañ si réaction yu am solo mbokk yi dañ koy teewlu ginnaaw bi ñu dégloo moom oustaz Modou Fall li nga xam ne wax na ko. est-ce que xam nga ni bi may wax site internet yi billahi alladi laa ilaha illa huwa ku dee ak sa bàmmeel waxuma ak site internet yëpp ñetti dof laa doon tontu ñaanuma yàlla ci àddina ñett ñooñu ma may leen dara parce que sama xol jubluwu leen bëgguñu ma bëgguma leen lijjantiwuñ ma lijjantiwuma leen bu ma leen romboon du ma leen nuyu jotaay buñ toog du ma fa dem ay site internet lañ yor lu ñuy def ci seen site lañ koy defee pour am ay visibilité pour am ay vie Ami Seck dañuy dem Daara Jolof man ak Aziz Ndiaye ak xaritam yi mu am yëpp fi ñu toog ca Daara Jolof di ndékk la ma Aziz ni am naa terrain Tiwaawoon dama la koy jaay ma ni ko Aziz ñaata nga may jaayee terrain bi mu ne ma terrain bi valeur am agsi na ci 15 millions ñu jóge Daara Jolof dem këram di añ ma ni ko terrain bi nga ma doon wax foo ci toll mu ne ma dama la koy may jaayuma la ko gàmmu Tiwaawoon jot man lu ma waay defal boo ko dee nëbb yow it man duma ko nëbb ma taxaw ne Aziz maa ngi koy sant di ko gërëm jël na terrain boo xam ni boo ko xaymaa àgg na ci 15 millions mu may ma ko waaye na xam ne gor la ko séqal man kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal tey laa ko gën a wax Aziz Ndiaye musumaa tabaxal sama kër ci waawan mukk man sa damaa mën sama nit mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul Aziz Ndiaye daf maa may terrain ma ne ko kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal tey laa ko gën a wax te ñu bari ñuy wax xamuñu ni kër googu mooy sama mi ngi noonu lii mooy kàddu yi mu yëkkati Assane ginnaaw bi nga xam ni daal ajjuma fii lañ taxaw def émission daal lii la wax nee na nag ay dof lañ yow yaa ci tane léeg-léeg nga nite léeg-léeg nga wér waaw am na solo sooy bu di ko siyaare rek moom oustaz Modou di siyaare Abdoul Aziz Ndiaye xam naa ni lii neexu ko xaw ma fu mu nekk mais xam naa ni lii neexu ko yàlla xam ne neexu ko neexu ko de waaw ngawte gi ñu koy def waaw ndax koo xamante ni ñu ngi lay ngawtee te ku la tudd Aziz te Aziz moom yoonam nekku sa lu baax rek la sa jublu woon loolu doonut loo xamante ni doonut loo xamante ni lu koy neex la mais oustaz Modou wax dëgg yàlla man moom bañuma ko sopp laa te yaakaar naa ni ñu nit yéen it amu leen si seen xol amu leen fa diggante boo xam ne man ngeen faa xajal nit pour bañ ko te it jàng ngeen xam ngeen lan la yàlla wax si bañ sa mbokkum jullit kon ñun ñaanuñu yàlla di ko bañ te it xalaatuñ ko xaj na kay ni ko Jumbóor yi waxee rek Jumbóor yi moo doon wax ak Pape Cheikh Diallo ci mbirum fay ba mu egsi si penc mi ñu wax ak Pape Cheikh Diallo man ma défendre TFM yaakaar naa ne TFM saa bu ma toogee fii dama koy défendre kon nag bu ñëwee yaakaar naa ne dal sama kaw ni da ngeen ku laal TFM man yaakaar naa ne wur ma si woon boo ndax man damaa défendre TFM kon daa war na wax ku laalati Pape Cheikh Diallo mais daal ak lu mën a xew ñu ngi gis nañu Sénégalais yi taxawaay biñ ci am mais si njàppandaluk Bamba Niass ñoom Cheikh Anne yaakaar naa ni wane nañ bu baax a baax Bamba moom moo lakk dëkk waaw wane nañ bu baax a baax kan mooy oustaz Modou ndax man wax dëgg yàlla du ma dugg si bii pirwee jàmbur du ma dugg si ay détails du ma mais damaa gis léegi mu ñuy wax naan amul leen lii ma ne ko buñ ñaanoon am ndax yow da ngaa ñaan soxna siñ ko takkal sax bu boolewuma ko si ñaareelam bi takkal biñ ko takkal ak yére yañ ko ñawal jox ko yooyu yëpp wax dëgg yàlla boolewuma ko ci te bu ma neexoon dinaa ne ko dañ laa takkal jabar may la
ñaareel bi dañ ko koo takkal may ko lu mu joxe warugar lu mu joxe jàkk sax dañ ko koo may te yooyu yëpp àgguma ca àgguma ca ñaareel bi ñu ko takkal waaw xam àgguma ci maanaam can gaag yooyu yëpp ak yére yi ñu ko ñawal première sol deuxième sol yooyu moom doo ko def correcte yére yi ñu ko may pour ay jabaram àgguma ca ndax loolu bii pirwéem la waaw bu ko neexee man naa yem ci moom képp wax ak moom yooyu bu ci dugg voilà te li nga xamante ni mooy soxna seet wax dëgg yàlla lam sa wax muy Aïda Diallo yaakaar naa àgguma ca woon xam ma ni woon sax ndekete Aïda Diallo yore dund bépp yore paj ga te sam dimanche bu jot alxames bu jot mu dugal xaalis loolu xam ma ko woon te dëggal na ko xam ma ne woon président Macky Sall jox na leen 20 millions ñoom oustaz ñaari oustaz yooyu moo kii la kii moo keneen ki waaw ñoo moom naa waaw te xam ma ko woon te xam naa ko léegi te yooyu yëpp it wax dëgg yàlla jëru ko woon lii lépp nag li ko waral mooy même sax xamaale wuñ ci woon ni ndekee loolu lépp ñoom Aïda di ko jox buñ ko joxee day dem bitim réew ci 5 étoiles noosé ko waaw loolu lépp xamuñu ko waaw ni nii loolu dana tax Aïda Diallo li muy jox yëpp dañ koy noosé ji bitim réew waaw xam nga ne tey jii sawaay ñu ñëw ay taalibe dem dajale seeni addi ñëw janu ko jox la ko boole ko ki sikkar nga jox ko benn waaye mu dem si ab hôtel luyee hôtel noosé ba mu jeex mu ñëwaat ngay liggéeyal loolu mel ne ku liggéeyu nday wax dëgg yàlla loolu moom bu fekkoon ne li ngay joxe ña nga la ko yóbbul xel kom wala ñu ko yóbbu sa daara ya wax dëgg yàlla dina gën am na daara yoo xamante ne buntu wutukaay la Allahu akbar am na daara yoo xam ne buntu wutukaay la buntu ñaanukaay waaye ku am sa doom it di ko yar boo bëggee mu màgg wax dëgg yàlla di ñaan xam nga daara yi nga ko war a yóbbu waaw boo amee sa doom it bëgg mu doon koo xamante ni mokkal na alquran yàlla fees dell ak yàlla xam li mu war a def xam li mu war a wax xam nga daara yi nga ko war a yóbbu yéenay choisir daara yaa ngi noonu yéen a ngi noonu en tout cas daal ñu ngi koy wax ni ko ñun moom amuñoo ak yow benn problème wax dëgg yàlla te ñu ngi koy ñaanal jàmmit di ko ñaanal mu àggale si jàmm ak salaam aw yoonam waaye daal na xam ne sëy yu bëri yëngu moom moo ko yëngal ci naka si yi muy wax ñu koy dagg di ko ista da ngay tëdd ak sa jabar sax mu daal di den teg oustaz Mouride di la gaaruwaale wala nga tëdd ak sa jëkkër teg ko di ko gaaruwaale yooyu yëpp jëru ko waaye nag na jàngale am njàngaleem rek jàpp boppam ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax en tout cas man moom. mais Aziz mi nga ubbee nee na Aziz tabaxul kër gi de. nee dafa man nitam rek moom xam nga nee na day wax ba wax lu amut. ndax man nitam. mais Aziz na xam ne defalul dara Modou Fall wala boog 8 millions képp la ko jox. Aziz son yi bu li mu ko defal ëpp na sax 8 millions. moo ko wax. waaw xam naa ko li mu wax la dama ne Aziz lu mu man ci lu baax defal na ko defal na ko ay moroomam du moom dong la Aziz may terrain. Aziz la mu amoon bari na da koo luye. da koo luye. non da ko damaa jum da koo. may non xaalis bi la ko lebal. xaalis bi la wax ni xaalis bi ñu ko. non terrain bi da koy non nee na da koo may terrain bi waaye xaalis ba mu ko tabaxee da koo leb te oto ba mu jaayoon fayoon na ko dugaloon na ko génne affaire yooyu noonu. loolu la expliqué mais daal bu fekkee dañ laa nit sa digganteeg moom am na yëg-yëg si yow ni yow yaa ngi jóge fii di ñëw Tiwaawoon si bisam bi mu bëgg boo jógee fii ñëw Tiwaawoon am foo dal nga ne ko sa waay doo ma dimbali mu wutal ma fii ab terrain ba pare naan man moo ma jekki-jekki imposé yow yaa ngi dem di wuti ay nag Aziz concentré wu si na yi nga ne ko Aziz mun nag sonn naa si bagante bi fii mu fi amoon ab terrain mun la amul problème bu demee ñu xool sa terrain ya kooku boo àggee nga xool si terrain yi kay jàppal ni yow seen diggante la amul problème bi Aziz di wuti nag saa yi nga xool terrain bi Aziz Daara Jolof fii wutee nag mu ne ko saa yi sonn naa si bagante bi bu mënoon a am terrain Tiwaawoon Aziz ni ko amul problème bu ñu àggee ñu xool jox ay moroomam na tabax jàpp boppam fii kenn ku nekk yaa ngi seq ak nit la ngeen war a seq mais sa diggante ak moom la mais jërul leeral ba far fekk ab teen bu ubbeeku nga dugg sa ub sa bopp ni nii moom moo ub boppam si teen bi moom wax dëgg yàlla kenn duggalu ko si moo fa dugg nappaaje boppam waaw ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax nag xam ne bu jógee si dana jubbantiku bu baax a baax a baax a baax a baax waaw dana jubbantiku man yaakaar naa ni bis bu ñëwaatee bay wax da nga gisaat beneen oustaz Modou si jamono yii ñu jëm yaakaar naa ne dinañ gisaat beneen oustaz Modou buñ ko gisaatul nag man dinaa ko indiwaat ñu tegaat ko table ma réglé waat ko non doy na de non fu mu ne nii tey moom macha allah gis nga tey ni ma non lii baax na dama indiwaat jàmm sama diggante moom ndax jàmm si war a am man ñun waruñoo noonu kenn jàmm laa indiwaat waaye bis bu ma gisaatee nag mu dérapé waat wax dëgg yàlla moo ko jàppaatee mu amul yërmande ndax bari na lees xam te waxu waaw fi mu ne nii moom wax dëgg bari na lu ñu xam te waaw damaa kii noonu rek ndax plateau bi sax du plateau bi ñuy tuddee ay vie privée jàmbur fii moom bañ nañ ko ba alaaji du nangu ko dugg ci vie privée jàmbur moo tax man may xam nañ dinaa def dimanche woo na ma dànkaafu ma lu nekk waaw ni ma waaw li may wax yëpp Sénégal naan ma rafet na sax nee na ma dérapé nga waaw génne nga loxoom mu ma wooyee mu ne ma baal ba ma seetaat ba pare bala ngaa kii jërëjëf alaaji ñun de wax dëgg yàlla li Assane wax luy nuroog keñaan maa ngi koy wax sagut fii ma ni Seydi Hadji Malick Sy nee na bi mu jàngee xaasini Isaa xasara la gëm ni sax ndekki kon añaan dana ne ci nit yaakaar naa amuñu lu ñuy añaan nit fii amuñu ku ñuy bañ moom nag bi mu génnee li ko diine njëkk a tere la def
muy ñii bu fu ma leen fekk du ma leen nuyu bëgguma jàmm sama digganteeg ñoom bëgguma leen ndax bëgguñu ma te loolu moom moo ko enregistré ci boppam beneen mooy nga baal ma may ma ko ku ñuy wax Babacar nga xam daf maa fenal ca bitim réew Babacar a ko woo envoyé ko samay vidéo ni ko kii moo la gën a bañ ci àddina nee na mu enregistré loolu teg Mouhamed Mbaye sosal na ko wax na ni maanaam Modou daal lu ko nit di waxati ndeke li muy mën a ñaan mën a sos ndeke alaaji noonu la mën a nekk nga mosal si Mouhamed Mbaye ji tuuti rek Mouhamed Mbaye ma non oustaz dafa sosal Mouhamed Mbaye déet ndax oustaz dafa wax ne Mouhamed Mbaye daa am ku ñëw daal di kottu oustaz kii daa am ñëw kottu Modou Fall waaw ñëwal moo tax suñu oustaz yi oustaz ñu war a xoolaat la ci naka man musuma gis oustaz ni mu wax nii Mouhamed Mbaye na génn leeral 24 heures laa ko may sinon bu ma ñëwaatee non na génn leeral Mouhamed moom boo dalee ci kaw ma dal sa kaw kon da nga dal sama kaw ni mu doone sa xarit la doon sama xarit mais li mu def nii dafa rafetul lu mu def ñaari jullit yu gisante okalaatante kottante tàppalante seen xol yi buumi xol yi gis adduna maam yàlla bég si yonent bi bég si mu génn ko kaay toog ni oustaz mu ko woo ko maa jén gis nga kii lim lay yekk dalay xas dalay saaga dalay toroxal ku la bañ a ngi nii oustaz mu ni ko tàppeel ma ko ma xool moom mu jël connexion tàppeel ko naan ko xoolal ku la bañ a ngi nii loolu du jëfi jullit mais est-ce que dëgg la man la bu du doon dëgg dani mi ngi may dégg Fall daa mën a sos non dani mi ngi may dégg déewul na xam ne oustaz Mouhamed Mbaye na xam ne lii topp na ko te lenn doo nga mën a am mooy mu génn leeral ni mu ko waxee bu ko leeralut nag incha allahu rabbi saa bu ma toogee naa ko gën a ndax ñaari oustaz Mouhamed Mbaye daa war a fekk ñaari jullit yu def nii mu boole leen waaye fekk ñaari jullit yu def nii mu xaajale leen mu paaka ni ko tëppit ni féewaloo leen loolu du mu jàngale mu rafet de si dégg-dégg kon oustaz Mouhamed Mbaye génnal nga leeral lii nga xamante ne lu oustaz Modou Fall wax te lu ñaaw la Babacar nag moom na bàyyi loolu Babacar xanaa di yónnee ay vidéo naan ki si digg bi dalaa bañ waaw Babacar de man de Babacar bu ma envoyé message bitim réew yow yaa ngi seetaan xam naa ne Babacar yow mi def loolu def nga lu ñaaw te moo tax léegi damay gis ab vidéo bëgg ko yónnee kenn mais damay ragal mu toog di def émission naan gisuma ko woon sax Assane ma ko yónnee billaay loolu laay mais damay gis lu am solo loo xam ne dama ko yónnee bëgg a yónnee moo xam ab chroniqueur la moo xam journaliste la moo xam oustaz la mais damay ragal mu toog naan Assane ma ko yónnee te mën naa am sax moom ma ko njëkk a gis mais damay bañ loolu si man de bi ma leen xamee ba léegi kenn laa ci mës sa yónnee ku lay xas am na ko fi doon kii saa njóogu dama koo woo man fu ma ci am sa numéro dama lay woo ni la xamoo ki ngay waxal yow mii bi nga fi amee jafe-jafe nekk prison am na booy bu defoon ay kii dama koo woo ma ne ko li ngay wax leer na la xam nga kii ñu waxtaan mu man du ma yónnee mukk nit fu ñu koy xasee mais bu dee ñun nag garaawul moom saytaane ma non man du sama yónnee la ku lay xas loolu dara nekk non du ma ko def ma day tax nga xam ne kii soskat la rek non du ma yónnee xam nga yow xoolal ñun ñi li ñu xase ni mu neexee amuñu dara luñ la mën a waxal lu dof nga kese loolu boo xamoon leneen wax ko waaw boo xamoon leneen wax ko te dañ koo rek sant yàlla daal waaw lii de mooy tontam yi mu def ginnaaw ba buñ génnee daal ma ngi dégg ñoom laa muñ daara ni ko xamoon na ni ñaankat nga waaye xamuñu woon ni soskat nga nag fenkat loo jàngat ci kàddu yi mu wax Modou waaw tout d'abord di xam naa ne di jégalu parce que bon respecté nañ bu baax a baax ñi ñuy seetaan nit ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan te it ñaan nañ ñu ko wax ñu neñu soxlawul sax ngeen ciy wax te it boo gisee toile bi rek gis sénégalais yi da ngay xam ni sax soxlawul nga ciy wax tontu parce que vraiment boo gisee nit ñi ku ci ne tontul na la loo xamante ni bi sax jàpp naa ni ñun mënuñu koo wax di rafet lu ñëpp nag ñi nga xam ni génn nañ joxe seen xalaat ci li nga xam ni mooy mbir mi boo dégloo Modou Fall mu daa dee wax dama ko yërëm ci communication bi nga xam ni moom la demaat defi ji danga ko yërëm waaw parce que dafa préparé wut li mu war a wax yi dafa demee waxee ji xol te bi mu waxee xol looloo tax malgré que ni liñ ko wax fii naqari na ko mais defe naa ni jëmmi boppam moom jëmmam bu mënoon a wax li mu def jëmmam moo gën a metti ñun liñ ko def li mu def jëmmam waaw lu mu def jëmmam maanaam dafa dem ne man jëmm jii de ngeen di gis du waxkatu dëgg te loolu kenn boole lu ko ci woon ne du waxkatu dëgg moom moo dem avouer publiquement ne day wax lu du dëgg ndax neexal maanaam moo lay wan ne la préparé wut li muy wax da koo desee préparé quoi mais dafa
am tamit lenn loo xam ni moom la jublu bi mu demee dafa jublu ci ni man dama jàpp ni dafa gis ni ñooti nañ mbalaan mi nit ñi gis ko maanaam mbalaan mi mu sàngoo woon futti nañ ko waaw am na lu Assane xëcc am na lu ma xëcc maanaam léegi nag dafa bëgg a nëbbaat loolu da koy nëbb parce que bi muy njëkk a wax waxuñu waaw bi mu njëkkee wax waxuñu du ñun la doon wax internet bi la wax waaw du ñun la doon wax boobu internet bi la doon boobu du ñun la doon wax mais bi vidéo bi virale ci la jóg dem nag léegi nag pour jàkkaarloo li mu wax ni niñ koy firee mooy parensaay ñu ne la yow la ba jàpp la nga ne waaw maa tey comprendre nga maanaam saaga la quoi maanaam boo seetee moo dof bi mu utiliser saxaru façon mu saaga la quoi boo xamante ni bi moom la ñu kii mais xam nga dof moom ñi ñu koy wax ñëpp la plupart ñoom jafanaan yi dañ koy faral sax di jàngale ustaas yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ko lu ne oui dina ko maj noonu lu dëgg c'est parce que parensaay nit ñi bu fekkee ne amuñu argument te nanguwuñu dëgg gi nga leen di wax dañ naan la dof nga loolu c'est très important loolu lu am solo la maanaam moo tax bi mu nee dof nga rek dof lañ rek loolu du gàtt kii quoi du loolu du lu ñuy wàcce ci suuf mais lu ñuy yëkkati la ndax loolu la am mais nag dafa bëgg a créewaat beneen xuloo beneen boo xam day nekk léegi entre ñun ak moom yàq na ko da fekk ne moom ak Pape Cheikh la maanaam dafa feeñ Modou Fall dafa feeñ ñi Pape Cheikh lay waxal loolu moo ko naqari maanaam wax ji Pape Cheikh gaaw dem wuti ji émission sans pour autant que mu ànd ak xelam wax ji Pape Cheikh ko moom waaw wax ji Pape Cheikh ko moom boobu da koo naqari maanaam wax ji du pour ñun loo wax maanaam ba nëga ni day dem nëbbi ji loolu nag la dem pour nëbbi ko moo tax bi mu ñëwee nag léegi nag mu seppi ñëpp nag daan ne ñii laay waxal waaw ndax nee na est-ce que comprendre liggéey nit ba mu am amatul nga bàyyi ko fi nit ki ko loolu du ngor waaw loolu Pape Cheikh ko moom waaw loolu Pape Cheikh ko moom waaw comprendre nga maanaam léegi nag loolu la bëgg a nëbbi ji parce que jàpp naa ni moom dafa am noo xamante ni bii tey mi ngi koy nëbb parce que Modou Fall dafa am nit ñoo xamante ni bii maanaam dañuy nekk ci bërëb mais dañuy yeeru léeg-léeg maanaam xam nga li ñuy wax yeeru maanaam jàpp na ni tey ji émission bi nga xamante ni bii moom la yor nii xam nga maa ngi la dégg nga ciy wax jàpp nga ni fi mu toll nii yow xam nga gis nga loo xamante ni bii moom gisu ko waaw te mu ngi moom jàpp na ni mën na téye yëf yi jàpp na ni kii rangé wu na ci kii maanaam li ko dal ci Pape Cheikh mooy que ni moom xam na ni peut-être Pape Cheikh day dem pare wut pour dem fekk ji Pape Cheikh parce que loolu xalaatu ko am na ñàkk jomam de waaw non non xalaatu ko fi mu toll nii ci moment yi waaw fekk TFM a ngi koy téye xalaatu pour dem fekk ji Pape Cheikh comprendre nga xalaatut loolu mais mi ngi cité waaw mais xam nga da nga ko wax ne ko am na fu émission bi di toll gars yi dañ lay ba comprendre nga parce que loolu peut-être xamu ko mais télé yeeg kii intérêt la ñuy doxee dañuy doxee selon li nga xamante ni bi moom ngay doxal ndax mi ngi doxam doxut xam nga Pape Cheikh dafa am lu mu découvrir gis naa benn booy wax ko def benn analyse bu profond mu ne Pape Cheikh bi mu génnee di dem di wër télé yi di def promotion di def kii quoi di def communication ne day dem ci kii médiatour maanaam dafa am lu mu gis xam nga par exemple nga nekk ci dara am li nga am gis lii ba ci yàgg nga defee ni lii rek mooy li ne mais boo génnaatee dafa am looy gis loolu la Corée du Nord loolu la ñuy bañal seen waa dëkk moo tax duñu bëgg ñu génn waaw dañ leen a tëj même bu fekkee dañ dem compétition sax dañu leen a bëgg a tëj parce que bëgguñu ñu xam leneen Pape Cheikh nag bi mu génnee nag ba wër daf ne mais man gis na ay nit ñoo xamante ne mais li ñuy def mën naa ko war naa ko mën a def gis na yeneeni mbir yoo xamante ni bii tey au lieu que léegi muy nekk liggéeykatu nit mais mu ne man mën naa taxawal loo xamante ni bi damay liggéey loo ay nit pour dëggal la Pape bi muy wër def promotion veram yee ko tax a jóg mais après wër bi waaw ci la xel mi ci la xel mi loolu ci la xel mi kii comprendre nga léegi nag bi mu demee ba mënatu la amati
bànneexu continuer di def li mu doon def. maanaam parce que am na ambition léegi am na lu mu yee ci moom quoi. parce que loolu la ñuy wax naan ku du tuxu doo xam ku du tukki doo xam fu dëkk neexee. maanaam parensaa yi ca jamono ya nga xamante ni bii mi ngi doon dem TFM ñu ko doon jox nangam comprendre nga. mais découvrir na ci diggante bi ne mën na am. plus nangam loolu. plus que li nga xamante ni bii moom lay gagné comprendre nga surtout toi que ni mu xam ne maanaam xam na li muy def. comprendre nga. donc nag loolu mooy li nga xamante ni bii moo tax Pape Cheikh wax yenn wax yi mais moom fi mu toll nii daal en tout cas. mais est-ce que xam nga ne am na ñàkk jëmu fekki Pape Cheikh Diallo ëllëg. non xam nga non Modou mënut a dem sans Pape Cheikh. mi ngi téyel ko émission bi waaye. Assane Modou dañ koy xaar moo la xam nga man su may wax la damay dem ma xool man dama dem xool jour bi Pape Cheikh quitté émission bi ak léegi xam nga ay weer la toll. ba léegi émission bu nekk day sute. mais bii di ñëw émission bu nekk day sute. bii di ñëw bu duggee parce que bii di ñëw xamul tax bii di ñëw dañ koy xaar kii lan lay waxaat solution képp. ah non mais c'est que li ci am solo mais en tout cas na xam ni. li mu nekk noonu lu nekk ci boppam la mais. ñaanuñu yàlla di bañ nit. bañuñu kenn tey it fu ma ko fekk. man de wax dëgg fa yàlla fu ma ko fekk dinaa ko nuyu. naa dem fekk parce que jàpp naa ni nee na foo ne du fa ne. ah waaw daanaka xam nga pour ñu daje sax problème la quoi. parce que xam naa ni bokkuñu. ay jëmoo terrain moom ma nga ca làmb yaag. ca terrain diine la moom terrain diine la. non Mour da nga dem ci conférence fekk ko fa. moo doon ca làmb yaag bëre yaag. non c'est que Mour foofu la ne. c'est que li am solo ci àddina mais moom xam nga li nekk ci bopp bi na xam ni loolu ci boppam la nekk waaye wallaahi amul kenn koo xam ni bañ na la fii parce que nit ñi amuñu temps sax pour bañ la déedéet non moom duñ daje sax mais nag mën nga wax dara ànduma ci ànduma ci li nga ànd ci li ngay wax ma joxe ci sama gis-gis loolu tekkiwul ni dama laa bañ waaw parce que rusuma nga wax ëllëg loo xam ne ànd naa ci ma toog fii di wax ne dégg naa ci oustaz diw de mu wax lii loo xamante ni bii mën naa ko citer sax comme exemple comprendre nga c'est parce que bu fekkee ne bokk naa gis-gis te ma gis ni lii wax jii kat am na place ci lii may wax ak fu ma ko mën a jëlee ak ci ku mu mën a doon dama ko dinaa ko jëli ñëw teg ko daa dee wax ne lii kat dégg naa ko ci diw donc li mu def noonu ci boppam peut-être moom loolu bu fekkee ne moom dafa am par exemple saa yi am na nit ñoo xamante ne bi son man toog naa ay nit dañuy ñëw wal fu ñoo xam ne mosuñoo gisee dañuy ñëw rek bañ ay nit ñoo xamante ne bi xamante wuñu waaw ñu ñëw rek bañ comprendre maanaam par exemple saa yi nit moo lay jaay seen cassette comme li Babacar def rek mi ngi nii jaay nañ ko comme ni ko Babacar def waaw man comme ni Babacar def ni ko ci bi da laa bañ waaw sooy bi jaay nañ ko fi sama cassette man mi yaa ngi dégg ba télé moo ko fekk zappe ko ba fu ma fekk zappe fa bilaay jaay du ko seetaan te mosuñoo gisee bilaay comprendre nga c'est que benn loolu waay par exemple saa yi day am sama nopp mais loolu gis nga nit bul basé wu ci man nit duma ko def man ci jugement doomu aadama ba ma kii ko nit ki kum lay wax maanaam il faut nga jege nit ki ba pare man du ma juger nit koo xam ni jékki-jékki rek bañ nit taxaw ma la non il faut que ñu toog ba nga li nga may def man nga def ma ko quoi ma xam ni kat kii te tamit ñàkk a bokk ak man gis-gis du ma ko jàppee mais bokk alaaji nit ñi ñoo lay influencé xam nga ni tey Babacar yéen a bitim réew nag il faut ñu leeral Babacar ci Babacar yi Babacar kan ah Babacar kan Babacar ba war naa leeral de Babacar kan dana leeral Babacar kan moom dana leeral dina leeral kan ban Babacar moo ko ni ko waa ji de laa bañ te wax dëgg yàlla nag na sa alaaji dalal xelam ñun ba àddunay tukki du ma ni lu ñu daje de waaye mën nañ bañ a gaaw a daje ndax ñun bërëb yi muy dem muy bërëb yi xumbal yaag làmb yaag caaxaan yooyu ñun moom man na maa tase ak moom yow waaw man moom mën nañoo tase yow mën ngeen daje kër Aziz Ndiaye waaw kër Aziz Ndiaye ak fan wala ci làmb ji waaw man te yéen ñaar moom xam naa bu ngeen daje sa grave parce que yéen yow nee na yow léeg-léeg nga wér bu ngeen dajee fekk nga wér nag bu ngeen dajee fekk nga tane moo du am problème waaye booy balaa ngay dajee problème fexeel ba jël say doom boo dégg ne ba fa daal jëlal say doom parce que yow mën ngaa jékki-jékki katakay te boobaa problème day am gaa yi nag sëñ yàlla ko yàlla dolli jàmm ñoom Bamba Niass Lamine Daaru sëriñ Modou Kéemaan bari nañu saa wolof ñoom ñoom Sall Xelkom ñoom yoro anis yu yuus da ngay yam ci si ñëpp ani nu yuus waa Assane surtout jàmbur bi doo ko bàyyi site jàmbur bi site bi moom il faut ñu toog di waxtaane ko dama woo ñu waxtaane tur bi ma jàpp ani nu yuus ani nu yuus lay wax de il faut ñu waxtaane waat ani nu yuus site bi il faut ñu waxtaane waat ko surtout jàmbur lay yàq site bi il faut ñu waxtaane waat mooy gaayen boobu noonu site bi dafa am solo lool moom yu am solo rek lay teg ba pare na ani yuus da ko war a def tur bu yomb tur Sénégal yaa ko yàq wër na yàlla ma yombul de du année du lii muy wax de non keroog wax naa ko fi xam moo may réeral ba ani yuus lay wax xuma
na ñëw ñu waxtaane waat tur wi fii voilà kon moom dana am solo lool waaye wax dëgg yàlla mi ngi noonu ni nga ko waxee daal di gërëm Sénégal yëpp son yi bu ni nga ko waxee ñoom Lamine Daaroog ñoom oustaz Thieba ak ñoom ñëpp daal ndax it dañoo gis ni léegi lii moo doy waar c'est que bu doon toon sax Bamba Niass mën naa bañ a kii mais Bamba moo aggravé situation ma ñëw futti ko ba mu set mu teg ko ci penc mi wax dëgg yàlla Bamba Niass nu def wax dëgg yàlla baax damaa mujj dem ba am kersa sax man yàlla baax na soo nga xam nga parensaay moo tax gis nga Assane àddina léeg-léeg ngay wax tey wax ji ma koy wax ci yow ëllëg wax jooju mën naa nekk lu may duma wax ji waaw maanaam xam nga li nga ko waxal yëpp du say wax maanaam ay waxam nga nekk moo ko naqari donc moo lay wan ne la am na lu soppeeku maanaam li nga ko waxal yëpp moo ko waxoon maanaam moom nga ci nga sukkandiku waxaat dañu nangam moo ko wax moo tax pareen saay looy bañ ñu waxal la ko tamit ëllëg parce que tey nettali la say wax mu metti la donc kon bi nga koy wax ndax wax ji dëgg-dëgg mi ngi woon sa xol parce que bu fekkee ne man maa naa lu rafet ci son yi ëllëg Assane wax ma ko mu naqari ma kon bi ma koy wax ci son yi bu est-ce que gëmoon naa li may wax parce que jàpp naa ni bu fekkee ne gëm naa li may wax buñ ma waxalaatee ne ma lii nga waxoon donc loolu mënuma waratuma mën a metti d'accord loolu daa jërutoon weddi sax xam nga tey jii moom bu fekkoon ñëw na toog assumé ni waa assis sama tabaxat léegi nag assis seq nañ ko waaw président Macky Sall seq nañ nangam seq nañ ko waaye yéen nag mbokk yi moo ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk comme ni ñu leen koy waxee dañuy bég saa yu ñuy déglu kii di Sandiogou ak intelligent bi nekk si moom macha allah waaye tamit Baye Assane Mesere son yi bu ñuy def li nga xam ne nag moo day analyse yu am solo wàllum actualité politique waaye tamit faits divers yi nga xam ne nag jamono bi day am ci penc mi moom Sandiogou dégg ngeen réaction yi nga xam ne amal na ko mu nekk jàngat yu am solo ak Baye Assane Mesere moom Baye Assane mën nañ ne wax naag oustaz Modou Fall boo wax lu bëree bëri si moom te nag fiñ ko doon xaar mu jaar si digg bi te jaaru fa ak niñ ko mën a déggee nekk nag méthode bu am solo pédagogie boo xam ne moom Baye Assane Mesere daan na koy def oustaz Modou Fall comme li Sandiogou wax rek mel na ni moom dafa doon tontu wala dafa génn wax ñëpp jàpp ne diw lay waxal muy kii di Pape Cheikh Diallo ñëpp gis ne moom lay tontu ndax Pape Cheikh Diallo moo génnoon moo jógee TFM am lu mu waxoon tax oustaz Modou Fall génn def réplique mel ni nag moom oustaz Modou Fall ni sénégalais yi jàpp ne moom Pape Cheikh Diallo lay tontu loolu daf ko neexul ba tax nag mu génn def émission bi mu defee émission nag kàddu yi mu wax mel na ni ay waxam Pape Cheikh Diallo taxu koo jóg waxu ko direct yi mais boo dégloo loolu nga siy jànge ginnaaw bi nga xamee ne nag moom lañ Sandiogou def na si li nga xam ne nag moo di jàngat mel ni moom daf ne waa solution lay tontu maanaam daal képp ku mën di wax loolu mën di waxal moom waa groupe Futurs Médias bu génn tontu la surtout moom waaye nag kii nga xam ne moo di Sandiogou soy bu Baye Assane Mesere ñoom moom pare na nag ngir wax ak ñoom waaw ngir tontu leen mu mel ni li Sandiogou wax rek men moom dafa wax lii ngir masque li nga xam ne nag moo xew maanaam tontu gi nga xam ne tontu na ko Pape Cheikh Diallo la bëgg sénégalais yi masque loolu wëlbati mbir mi nag mu xaw a mel ni lu lënt digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di waa Solution TV te nag boo xoolee li nga xam ne mooy cëslaay la nekk sa suuf dëgg-dëgg mooy oustaz Modou Fall daf doon tontul waa TFM groupe Futurs Médias te tontu boobu mu leen doon tontul ci moom tontu bi du kenn kudul Pape Cheikh Diallo bu ñu jàngatee kàddu yi nga xam ne moom Sandiogou def na ko si mu nekk analyse yi nga xam ne nag amal na ko moom oustaz Modou Fall daal dafa waxeet dafa waxoon ay kàddu jëmale si Abdou Aziz Ndiaye gars yi indi vaar ba mu wëlbatiku na la mu doon wax daal mën na la dara amu si ndax dafa man aw nitam te aw nitam moom bu demee ba koy défendre jaral na ko sax wax loo xam ne daal amul moo ngi noonu mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar loolu mbokk yi